Sénégal lañ génne woon benn article de loi boo xam ne 1966 lañ ko defoon 12 février 1966 muy tere wàllum borom ñaari tur dañ ne ku ko ci def mën nañ la tëj 1 an ba 5 ans mën nga fay 100 000 ba 1 million 500 léegi ñu dégg suñ président de la république mu taxaw ak président États-Unis Obama ni ko pareeguñu loolu lan lay firi. loolu pareegul maanaam daal moom dafa waroon firi doomu aadama yi fii góor jigéen du fi taw. fii moom wàllum doo góor jigéen moom du am fii si Sénégal. ba keroog ñuy sangu su da nga ko dul seetaan sax ñun. da nga ko dul seetaan wàllum góor jigéen bi bu dee moom rek ñun suñu xel day dal ndax ku ñu gis nga niroog góor jigéen bu état jëlul dossier am ñun nañ jël suñu dossier bopp. ku ñuy gis nga niroog góor jigéen ñoo leen lay kirtim toj ci la ba nga mel mburu amul saa yóbbu police ay yóbbu police affaire yooyu mooy loolu ndax boo fi doore nit ki bu dee góor jigéen boo ko fi doore yow la ñuy créer affaire góor jigéen ñun ñoo koy dindi suñu bopp ñun population yi ñoo ko war a dindi suñu bopp ndax état bi boo ko waxee mu ne la mooy nii wala naa ñun si population bi ñoo koy dindi suñu bopp loolu laa bëgg ngeen xam nag. waaw kooku moom dañ ko war a interdire formellement parce que loolu moom waxuma la parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne réewu l'islam la réewu diine la donc ku wax diine na xam ne moo góor jigéen moom ànd c'est diamétralement opposé. léegi sa président li mu wax ni pare guñu te article de loi bu génn 1966 di ko tere loo ci wax. waaw man boobu moom dama koy daax parce que boo ma déggee pare guñu dafay mel ni comme si mën nañoo pare à l'avant pare guñu dañ ko war a daax dañoo war a rejeter totalement affaire góor jigéen waruñu sax wax pare guñu mais dañoo war a ni góor jigéen ci boppam lañ bëggul maanaam dañ ko war a interdit définitivement ci fii comprendre nga. gis naa ne nag ci dëkk bi des fois booy dugg ci site internet bi wala réseaux sociaux yi des fois nga gis ay góor jigéen yuy traîner ci dëkk bi nit ñi dina ko gis xaw ma nag dëgg loolu dëgg daal waaye ñu ngi koy wane. donc loolu dañ cee war a jël ay mesures yu sévères ci ñi nga xam ne ñooy jugé affaire yooyu parce que influence lay indi ci dëkk bi. parce que boo gisee affaire u góor jigéen day gis góor jigéen ñu nekk ci dans des très bonnes conditions mën na indi influence ci jeunes yi wala ci jigéen ñi donc bu ñu leen bàyyee ñuy traîner mën na indi influence bu grave su ma sañoon daal loolu maanaam dañ ci jël ay sanctions yu sévères ci. léegi tey bu ñu demoon ba forcé ko lan mooy nekk sa taxawaay. loolu dina yéeme parce que ñun ay doomu l'islam lañ ñun moom affaire góor jigéen moom dañ ko dàq fële dañ ko sib parce que loolu moom waxuma la sax yàlla mi ko njëkk a bañ mais loolu booy xool sax da ngay xam ne loolu kenn xamul ne loolu ko mën a tudde loolu dafa ñaaw anta góor taxaw di sëy ak moroomu góoram loolu lan la loolu lan yeneen façon lay nuru jigéen di sëy ak moroomu jigéen te affaire góor jigéen dañu wax góor jigéen nii rek mais dafa yaatu mën na dem ba ci nit di sëy ak mala muy góor di sëy ak mala wala jigéen di sëy ak mala xam nga yooyu dafa ñaaw te ñun ay doomu aadama lañ war nañ daw yenn yu ñaaw yi comprendre loolu daal su ma soñoon waaw jeunesse bi yëpp ñu interdit ko leneen li ci des daal mooy dëkk bi daal dinañ xam ne dëkkul l'islam la yenn yi daal suñu ko mënee éviter moo gën quoi parce que ñun njabootu yonent bi lañ njabootu Seydil Hadji Malick lañ njabootu Cheikh Ahmadou Bamba lañ njabootu Maam Limaamu et cetera. baax na jërëjëf. li nga xam ne suñu borom bëggu ko moom ñun moom bëgguñu loolu ndax suñu borom dafa wax ne rëbb na góor gi jigéen kon xam nga loolu déjà rek araam na waaw ñun moom rafetlu wuñ ko wax dëgg yàlla kenn àndu si sa Macky Sall nag laa yaakaar bu fekkee ne moom li muy woote mi ngi si moom jullit gi muy woote mi ngi si moom du si mës a ànd ci àddunaam loolu moom laa lay wax moom. benn loi depuis 1966 di tere wàllum borom ñaari tur yi ku ko def mën nañ la fayee ko 1 million ba 100 000 1 an kaso ba 5 ans Macky Sall taxaw suñ président ni président Obama pareeguñu loolu mooy lan. man daal loolu moom su ma sañoon Macky Sall parce que waa tubaab bi waa États-Unis li ñu def mu jig leen jigul Sénégal quoi Sénégal dëkku l'islam la dëkku diine la affaire góor jigéen na yam Europe mais fii moom bu mu fi ñëw yee Macky Sall loolu rek laa koy dénk man waaw su ma ko doon conseillé dama naan ko loolu mu yamale ko fee loolu amul Sénégal góor jigéen bu fa teg tànk dinañ la takkal pot man bébé Elton dinaa jël samay matuwaay dinaa la dóor ba nga dee barki sëñ Touba lu ma ci góobee gar ko yee xam nga moom moo nekk président Sénégal moom am na droit wax nii wala naa comprendre nga mais lu ma mënu ci wax moo il faut ñoo xaara ba mu pere rek comprendre nga voilà. yow da nga ci d'accord wala déet. actuellement mënu ma wax d'accord naa wala d'accord tant que moom perego mënu mu ci dara. non loi bi am na ba pare loi bi def nañ ko ba pare mais ndax yow d'accord nga ci góor jigéen moo am wala déet. nga ne.
ma ne ndax d'accord nga góor jigéen moo am wala déet. affaire góoru jigéen moom en tout cas xam nga ku nekk ak ni nga bëgg comprendre nga man du ma wax mu ne bëggu moo nii nekkee te keneen bëgg na ko loolu moo tax laa wax instant bi mënu mu ci wax dara parce que lu ma bëgg ni nga bëgg bokk voilà. waaw donc man déjà man question bi genre pareil guñu bu ñu wax noonu man moom laa comprendre quoi parce que j'arrive pas à comprendre parce que pour man dëkk loi moo ko régir donc bu loi tënkee nit yi donc dañu war a tënku ci loi boobu tamit donc pareil guñu bi laa comprendre mais pour man bu loi waxee rek ñëpp dañu war a nekk à l'unanimité def loo xam ne moom la war a loolu moo war pour loi bi gën a mën a am doole. je rappelle que loi bi mi ngi nekk ci loi 66-16. d'accord ba léegi rek man je maîtrise pas les paramètres de la loi mais pour man dama jàpp ne en tant que sénégalais boo nekkee sénégalais nga gëm sa bopp nga xam fi nga jóge xam yow yaay kan xam sa dëkk ak ñi nga xam ne dañ ci sonn ba tey ji ñu am lu ñu am nii parce que c'est pas évident ñun tey ji lu ñu am nii ñoom ñu démb ñi amuñu ko woon donc on doit préserver cette richesse là cette culture cet état d'esprit cette mindset boo xam ne tey jii moo ñu indi ba fii parce que man dama gëm ne waroo jaay li nga am lu baax pour jënd ci lu bon donc yow sa vie amul sa existence amul sens donc même booy copier tey na nga copier lu baax booy jàng booy roy da ngay roy si lu baax nga jël lu baax nga def ko sa modèle mais boo jëlee lu bon ah. est-ce que du dafa ànd ak mondialisation bi comme que daanaka tubaab bi ñoom seen dund loolu la ñu bëgg a exiger vu que ñoo yor financement yi. non donc du tubaab yëpp déjà lu baax moom ñëpp a ko bëgg mais am na ñoo xam ne dañuy bëgg a baax ba bis bu ñuy dee duñu baax am ñoo xam ne dañu bëgg bon ba bis bu ñuy dee duñu bon parce que yàlla moo leen di seet man loolu laa gëm mais nag bu ñu ne tubaab yi parce que tubaab ci ay tubaab am na ñoo xam ne ba léegi tepp ba léegi yaa ngi leen fay fekk ndox fu mu doon jaar ba léegi boo fa demee fekk fa dara loolu la wolof wax man dama gëm ne am na tubaab yu baax am na nit yu ñuul yu baax nit yu ñuul yu baax yi bu ñuy roy nañu roy lu baax parce que mënoo jël modèle ba pare ngay jël modèle boo xam ne yow tey jii nii leer na ne yow du loo xam ne da lay jëmal kanam man loolu laa gëm tey jii nii am na lu bëri loo xam ne war nañ ko mën a roy si tubaab te du ñu gaañ tey jii technologie tax na mondialisation bi ngay wax tey nii moom mooy tax yow sa mbokku nekk ba États-Unis ci à une fraction de seconde ngay déggante ak moom kon loolu lu baax la ñu roy ko téléphone lu baax la mais tey jii nii bu dee téléphone tey jii nii mooy suñu barrière moo ñuy dugal ci safaan ah loolu kon tey ñu koo bàyyi parce que booy def dara soo da ngay xool lu mu lay jural mba xam am na solo wala amul solo ndax am lu baax la wala lu bon la parce que fii kenn nekk fi ñëpp ku nekk sa magu bopp ga xam nga bu baax lu la war